أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. bismillahi irrahmani irrahim. bokki jullit yi, lii buntu la boo xam ne ñu ngi ko tuddee muqaddima ba tey wala introduction bu ndaw bu ñuy dugal rekk ci salaatu ala nabi yi, ni ñu koy defe ak ni ñu koy doxale ak yenn lim yi. kon muy lu ñuy jiital rekk bala ñu caa tàbbi. salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam yi am bari na lool ni ñu leen ko waxe woon ne mat na junni ba fukki junni ak ñaar. dañoo fees dell ak njariñ te am doole lool. yi ñuy waaj a wax yenn la ci yi ñu xam. am na ci yoo xam ne yu siiw lañ, am na ci yu siiwut. waaye salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bu ci waay jàpp di ci sàkku ngërëmal yàlla te way ca dàkk te sellal ko, dina ko ca am ci ndimbalal yàlla ak yërmandeem, donte du ci yii may waaj a wax. bu mu mën a doon rek na doon salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam rek. lu mu gàtt-gàtt baax na. teewul nag nee ñu salaatu yi dañoo ëppante doole. salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam def na ci faj ay aajo yi ñuy faral di dikkal ci àdduna, niñ koy faje ci turu yàlla yi ak xawaatim yi ak yeneen sekkare. al imam ad-Dinuuri nee na ida tuliya al muminu بالمصائب والأمراض والغموم والكروب أو يطلب المناصب والجاه أو ابتلي بالفقر والذلة وغيرها أو بعزل عن منصب وهو يريد أن يناله أو بنزول الآفات السماوية وظهور البلايا الأرضية وهو يريد دفعها فليكثر من الصلاة والسلام على سيد الأنام في الليالي والأيام فإنه ببركتها ينال مرامه والمقامه. moom al imam Dinuuri nee na bu fekkee jullit bi sunu borom da koo teg aw tiis walla tawat walla njàqare walla ak ñàkk walla toroxte walla daraja jum amoon mu xañ ko ko, mu bëgg koo jotaat, walla mu bëgg daraja yu kawe fii ci àddina, walla mu bëgg sampu, walla yàlla subhaanahu wa taala wàcce am nattu bu rëy ci kaw suuf lu mel ne balaa nga bëgg koo jeñ, na ngay julli ci ngën gi mbindéef sallallahu taala alayhi wa sallam lu bari guddi ak bëccëg. سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم نينا من صلى علي كل يوم 100 مرة، وفي رواية من صلى علي في اليوم 100 مرة قضى الله له 100 حاجة 70 منها في الآخرة و30 في الدنيا. كجل من بس تيميريو walla mu ne ku julli ci man téeméeri yoon ci bés bi sunu boroom dina ko fajal téeméeri aajo. mu ne juróom-ñaar fukk yi ca àllaaxira lay doon, fanweer yi fii ci àdduna lay doon. kon yitte ju ñu mën a am manees na koo saafara salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. salaatu ala nabi yépp am solo. صلى الله عليه وسلم نينا من أكثر الصلاة علي أغناه الله تعالى غنى لا فقر بعده.
mu ne kuy bari salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam te saxal ko sunu borom dina ko jox am koom moo xam ne dootul soxlaal kenn len te dootu ñàkk ba faw waxam na tamit ne man salla alayya kulla yawmin 500 marra lam yaftaqir abadan ku julli ci man bés bu set juróomi téeméeri yoon suñ borom subhaanahu wa taala dina ko woomal ba dootul ñàkk dootul soxlaal kenn leen salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam amul lu mënta faj muy ci àdduna ak ci àllaaxira géeñi jëm nag yéen ci ànd ak seen aliment de bétail dooleel jur gi aliment de bétail dooleel jur gi nag ay borom xam-xam ñoo ànd ceytu ko ndax ki ko taxawal éleveur la comme ñun ànd ci ay borom xam-xam yi ne fii ci Sénégal ak bitim réew xool ferñeent ci nekk ba xam ëpp na wala yées na lu mën a lor jur gi ba mu natt ko ba mu tolloog doole jur gi ñu indi ko moo tax ñu tuddee ko dooleel jur gi. ban koy indee nag xool xayma nañ ko ci ay mala yoo xam ne macha allah lu toll ci ay weer ba gis ci ay résultats yu am solo moo tax ñu jagle leen ko usine bi mi ngi nekk fii ci Mboro képp koo xam ne bëgg nga jël mën ngaa woote ci 78 717 44 44 kon nag seen aliment de bétail